waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس mbokk yi bi mooy waxtaanu ñaar téeméer ak ñaar fukk ak benn muy numéro 221 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ci ay xaritam kon bii mooy ñaareelu bind bi ci bind yi nga xam ne ci la ñuy nettali histoire suñu yaay Maryama alayha salaatu wassalaam muy soxna su tedd soosu nga xam ne borom bi tabaraka wa taala daf koo bëgg boole ko ci xaritam yim gën a xaritool nettali ñu mbiram ci alquranul karim suñ borom bi ne wa id qaalat al malaikatu ya maryamu inna allaha astafaaki wa tahharaki wastafaaki ala nisaai alaalamin nee na waxtu wa nga xam ne malaayka yi day dañoo wax yaay Maryaama ne ko yàlla day moo la tànn daal lay laabal daal lay tànn ci kaw jigéeni àdduna bi loolu mooy mu boole ko ci ñi gën a baax ci ñoom bu dee ci jamonoom moo ca gën yaay Maryaama bokk ci jigéen ñi yàlla gën a bëgg ci mbooleem jigéen ñi mu ne ko yaa Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raaki'in suñ boroom wax ak moom ne ko na ngay jaamu yàlla yu gudd yu ànd ak toroxlu ngay sujjóot ngay rukoo mooy di julli lu bari ci histoire bi weesu waxoon nañ ne yonent yàlla Zakariya moo ko doon yar bu daan ñëw fekk yaay Maryama yàlla wàcceel ko ay furwe yoo xam ne daf koy lekk mu daat koy laaj lii foo ko jëlee mu ne ko fa yàlla la jóge
maam yàlla ko yabalal malaayka yu koy indil suñ borom bi ne hunaalika daa zakariya rabba qaala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka samiu du'a yonent yàlla zakariya bi mu gisee loolu te fekk moom mu doon mag te munta am doom nga xam ne demoon na ba naagu ne moom daanaka du mën a am doom waaye mu gis lii kimtaan gii mu ñaan borom bi tabaraka wa taala ne ko borom bi may ma ay sët yu teey yu baax yow de kuy dégg ñaan nga yàlla daal di koy wuyu fanaadathu almalaikatu wa huwa qa'imun yusalli fi almihrab anna allaha yubashshiruka bi yahya musaddiqan bi kalimatin min allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin ndaka mu ñaan borom bi tabaraka wa taala daal di koy wuyu daal di yabal malaayka yi ñu wook moom yonent yàlla zakariya ne ko yàlla mi ngi lay bégal ci am yaxya mooy doom joo xam ne bu juddoo yaxya lay tudd doom joo xam ne kuy dëggal kàddu yàlla yi la mooy dëggal lépp lu yàlla wax doom joo xam ne ab sang lay doon waaye nag doom lay doon joo xam ne du ittewoo mbirum jigéen ñi maanaam du doon koo xam ne kuy mën a sëy la waaye day doon ab yonent boo xam ne it ci ñi baax ñi lay bokk yaxya di doomi yonent yàlla zakariya ab yonent la moom it ba mu juddoo noonu ko borom bi tabaraka wa taala bégale woon zakariya noonu la mbiram demee mu bokk ci yonent yi baax yi lool doon ab sang ci aw xeetam waaye moom nekkul woon koo xam ne koy mën a am doom la noonu la ko yàlla binde nga xam ne amul woon aajo ci jigéen ñi suñ borom it daal di yebal malaayka yi ñu bégal yaay Maryaama moom it ci doom joo xam ne du am baay id qalat al malaikatu ya Maryam inna allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu al masih Isa ibna Maryama wajihan fi dunya wal akhirah wa min al muqarrabin wa yukallimu an-nasa fi al mahdi wa kahlan wa min as-salihin nee na waxtu wa malaayka yi waxee yaay Maryaama ne ko yàlla day mi ngi lay bégal ci ne da ngay am doom joo xam ne turam mooy almasih Isa ibn Maryam maam Isa lay tudd nee na nag doom jooju wajihan fi dunya wal axira ku am garaat lay doon ci àdduna ak ci alaxira xam ngeen ne am garaat weesuwul nga doon ab yonent ba pare bokk ci ulul azm mu yonent yi gën a foor ci yonent yi mu bokk ci kéemtaani doom jooju ne wa yukallimu naasa fil mahdi lay wax ak nit ñi ci jamono ba muy tëdd ca berso ba mooy ba muy doon gone doon ab liir yàlla dana ko may mu wax ak ñoom wa kahlan ak boo demee ba mag mooy bu leen di woo doon siinub yonent wa min as-salihin tey day bokk ci ñu baax ñi bi ko malaaka yi bégalee loolu booba mbégte mi rek a ñëw maanaam bishaara bi waaye am bëggul woon yaay Maryaama daal di jaaxle daal di laaj qaalat rabbi anna yakunu li walad walam yamsasni bashar mu ne ko borom bi ndaka laay amee doom te man jotewu maag benn mbindeef ndax moom amul woon borom kër moom dafa nekkoon ci jàkka ji rek di jaamu yàlla wutul woon borom kër sax mu laaj ko jaaxle
ndax amoo borom kër ba pare ñu ne la da ngay am doom qaala kadhalika allahu yaxluqu ma yasha ida qada amran fa innama yaqulu lahu kun fa yakun borom bi ne ko noonu daal lay binde man nu ma neexe maanaam mbir mi moom bu fekkee ne dama ko bëgg a dogal dama naan ko kun rek fa yakun mbir mi na am rek mu daal di am borom bi moom ay mbiram noonu la lu mu bëgg mu am danaan na am loola am na am loola am moo tax borom bi tabaraka wa taala dara da koo tawul dara bind nit sans papa mbaa mu bind ko sans yaay mbaa mu bind ko sans papa wala sans yaay yooyu yëpp moo yam ci moom ndax moom bu bëggee mu am danaan na am mu am moo tax mbir yooyu mooy mbiru jëfi borom bi tabaraka wa taala kenn du ci wax ne nangam du ci am xanaa lu dul lu yàlla dàqal boppam ne duma ko def waaye loo xam ne yàlla da caa noppi nañ ca noppi kiimtaan yi borom bi tabaraka wa taala di def kenn xamul fu mu toll ndax borom bi moom kàddoom lu ko neex lay def nu mu ko neexe nag moo tax lu ko neex mu bind lu ko neex mu doxale ko nam ko bëgge moo tax foofu jaam bi da koy delloo ci borom bi mbir mu ne danaan loola daal yàlla xam moom moo xam nam koy doxale waaye bul ci jéema di weddi naan nangam munta am wala nii lay demee wala nii lay demee ndax li nga miin lii rek la mbirum kéemtaani borom bi ay jëfam noonu la ci ab jullit di doxe mooy lépp da nga koy delloo ci yàlla gëm ni moom borom bi lu mu ci bëgg amal rek mën na ko amal borom bi daal di koy bégal kon ci doom bi ba dig ba agsee borom bi nag daal di yabal nag Jibril mu wal doom ji ci biiram mu daal di ëmb borom bi di ñu nettali histoire boobu mu ne wadkur fil kitaabi Maryam idin tabadat min ahliha makanan sharqiya tuddal ci alquran ji histoire soxna su baax si di yaay Maryam waxtu wa nga xam ne dafa sori ak njabootam mooy ay mbokkam ak yooyu daal di jël place boo xam ne ma nga ca côté penku ba fattaxadat min dunihim xijaaban mu daal di jël ak kiiraay boo xam ne mooy dox digganteem ak nit ñi mooy benn lu mel ne ab mbalaan wala ab rideau boo xam ne moom lay doxali digganteem ak nit ñi mu nekk foofa fa arsalna ilayha ruuxana yàlla nee na may borom bi tabaraka wa taala ne ma yabal ci moom Jibril fa tamassala laha basharan sawiya Jibril ñëw soppaliku melokaanu nit goo xam ne gu mat la di wax ak moom bi mu gisee moom yaay Mariama bi mu gisee malaaka mi ci melokaanu nit kooku mu fekk ko ci place boobee nga xam ne moom rek moo fa wéet di jaamu borom bi qaalat mu ne inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyan man de maa ngi muslu ci yàlla ci mu musal ma ci yow mii bu fekkee ne nekk nga ko ragal yàlla mu ngi ne jigéen wéet ci ab béréb di jaamu yàlla dara itteelu ko lu dul am ngërëmal borom bi jékki-jékki rek góor fekk ko foofu kooku dana tiit ndax du xam kii lu ko indi looloo tax mu daal di gaaw daal di muslu ci borom bi tabaraka wa taala dellu ci yàlla xam ne yàlla rek moo ko mën a musal bu dee ni kii ñëw leneen la nar waaye mu waaraale ko ne ko in kuntu taqiyan bu fekkee ne ko ragal yàlla nga
na nga def attention. malaaka mi daat koy tontu qaala innama ana rasulu rabbik li ahaba laki xulaaman zakiyan. malaaka mi ne ko man day ndawal sa borom laa, man yàlla ma yónni ngir ma jox la doom. yàlla ma yónni ngir ma wal ci sa biir ruux, mooy ngir nga mën a am doom. mu daal di jaaxle qaalat anna yakunu li gulaam walam yamsasni bashar walam aku baqiyan. mu ne ko waaw ndaka laay amee doom te men mbindeef laalu ma, te man nekkuma koo xam ne damay dox fii di taxawaalu, jigéen koo xam ne day dem ci ay góor, nekkuma kooku. qaala kadhalika qaala rabbuki huwa alayya hayyin. mu ne ko daal noonu daal la sa borom wax, sa borom daal daf maa digal ma wal ci yow ruux, te nag loolu lu yomb la ci sa borom. wali naj'alahu ayatan linnas, borom bi ne loolu yi ñu def ko mu doon loo xam ne kéemtaan lay doon ci nit ñi mu doon kéemtaan loo xam ne dañ ci yéemu. wa rahmatan minna, mu doon loo xam ne yërmaande la ju bàyyi ko ci ñun. wa kaana amran maqdiyan, loolu nekkoon mbir moo xam ne yàlla dogal na ko ba pare moom noonu lay demee. malaaka ma daal di wal rooga, ndaka mu ko wal rek ci biiram yàlla daal di dogal mu daal di ëmb. fa xamalatu, mu daal di ëmb. fantabadat bihi makaanan qasiya, ndaka mu ëmb mu daal di dem nag ba ci place bu sore mu daal say beru. xam naa ngir ragal coow yi nit ñi ak yu mel noonu, xam nga ne amoo borom kër jékki-jékki ëmb, te fekk yow ku siiwi woon nga jaamu yàlla lool ba nit ñi xamoon la ci lool, daan yi dégg it say xabaar sa mbaax, nga jékki-jékki ëmb te amoo borom kër, yii kooku moom coow dana la topp. moo tax yaay Mariama natt bi ko dal du natt bu ndaw, borom bi fi mu jaar ak moom fu réeréeréer. bu ñëwaatee incha allah àggale li xew bi mu demee ci place bu sori daat fay beru. subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري. وعن المهالك فارجعي. يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي. يا